السلام عليكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. tey ñu fas yéene waxtaane asaka, mooy mawdu biñ commencé woon àjjuma bële passé. tey ngi fas yéene waxtaane charte yi nga xam ne mooy tax asaka wér, mooy taxit mu war. danañ waxtaane xeetu asaka yi am ak bu nekk niñ koy génnee ci asakaay xaalis ak yépp incha allah, ak ñan lañ ko war a jox. tomb bu njëkk bi mooy charte yi. bi ci njëkk mooy alal ji na mat lu ñuy tuddee nisaab mooy quantité bi alal ji di toll ngir nga mën caa génne asaka. bu tollul noonu doo ci mën a génne asaka. danañ ci ñëw ci xeetu asaka bu nekk am na nu muy toll nga mën caa génne asaka. bu ko tollul rek mën nga caa saraxe waaye du tudd asaka. ñaareel bi mooy nanga ko moom gu mat, moom maanaam mu lew la. bu mu nekk alal juñ la dénk, bu mu nekk alal joo dénkaane tamit. nee na nekk gor. asaka warul ci jaam bi jaam di am. ni ki noonu tamit na mat at. liy wane loolu mooy wax yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na alal joo xam ne dañ koy jëriñoo kenn du ci génne asaka lu dul mu mat at. donte sax daganañ la nga génne asaka fekk at mi matagul, maanaam bu desee weer mën ngaa génne, waaye nag mayuñ la mu des lu ëpp loolu ngay génne asaka ji. bokk na ci charte yi tamit alal ji ngay génne nee na bu mu am bor. ki nga xam ne war naa génne asaka te am na bor bu toll ni alal ji mu am, kooku nag na fay bor ba, mooy farata. waaw na fay bor ba. bu fekkee amul leneen lu mu ko fayee lu dul loolu rek na ko fay, moo gën a nekk ci moom farata mu génne asaka. waaye bu fekkee nag am na leneen loo xam ne bu ko jaayee mën na caa fay bor ba, su boobaa na jaay loolu fay ci bor bi te génne asaka. bu fekkee nag bor bi ci kafaara yu mu war a def la, ni ki leel ay miskin wala yu mel noonu, wala hadiyu bu mu war a rey ci acc, loolu moom du tee du ko teree génne asaka. waaye beneen bor bu dul yooyu rek dana tax du génne asaka. alal yi nga xam ne war nañ cee génne asaka bokk na ci or ak xaalis. nee na tamit bokk na ci marchandise boo xam ne dañ koy commercer. bokk na ci tamit mbay, asakaay mbay. bokk na ci tamit juru kër, xar, nag, giléem ak bëy. bokk na ci tamit or bu ñuy gasee ci suuf, yooyu danañ ci génne asaka. bu ci nekk ñu jéem ko leeral. bi ñuy njëkk a leeral mooy ci yi nga xam ne dañ koy yar ci kër. bi ci njëkk mooy nag nisaab bi mooy lan, waxoon nañ la ci charte yi. mooy nisaab nekku boo amee benn nag wala ñaari nag dañuy génne asaka. il faut nga am ci 30 yoo xam ne am na at ci yow, wala yeleen jurit am nañ fi at, donte ñoom amuñ at waaye yeleen jur am nañ fi at. masalan da nga am 20
ci bi at bi di commencé balaa at bee jeex ñu jurante ba mujjee mat 30 10 yu mujj yi amuñ fi at waaye ñeleen jur am nañ fi at ñoom dañuy jàpp ne ñoom ñëpp am nañ fi at kon da nga génne asaka waaye fekkee nag 10 yi ci dolleeku dañ la koo may wala dañ la koo sarax wala dañ la koo jox hadiya am nga 30 waaye doo génnee bu asaka parce que 30 yëpp mataguñ fi at moo tax nee na ko soo amee 30 da ngay génne yëkk mooy boo xam ne am na at nag bu am at ngay génne bu góor boo demee ba am 40 ba baa ngay am 59 su boobaa lu ñuy tuddee wëllu ci olof ngay génne mooy bu am ñaari at bu jigéen boo amee 40 bu am ñaari at 2 ans bu jigéen ngay génne bu matee 60 nag bu baa muy mat 90 su boobaa ñaari yëkk ngay génne waaw maanaam ba baa ngay am 69 diggante 40 ba 69 su boobaa ñaari yëkk ngay génne mooy ñaar yoo xam ne am nañ at boo amee 70 ba baa ngay am 79 su boobaa yaa ngi génne lu ñuy tuddee musinna mooy bi ñu waxoon sànq mooy bu am ñaari at bu jigéen ak benn tabiya ndax 40 nga am ak 30 waxoon nañ la 30 bu am at moo ci war 40 bu am ñaari at bu jigéen moo ci war léegi nag lu mu gën a dolleeku rek génn ga di gën a yomb foo compter 30 rek nga génn benn bu am at bu góor foo compter 40 nga génn bu am ñaari at bu jigéen bu dee nag noonu lañ koy génn bu dee gàtt mooy xar ak bëy bu fekkee am nga ci 40 nee na 40 ci gàtt boobaa ngay am 121 120 diggante 40 ba 120 benn xar rek ngay génne at bu nekk na fekk 40 yi am nañ at ci yow comme ni ñu ko waxee woon ci nag wala yeneen jur am nañ fi at chaque année rek lu mu gën a yokk rek fii ak matul 121 rek benn xar ngay génne boo amee 121 bu baa ngay am nag 200 su boobaa ñaari xar ngay génne 201 jëm kaw nga génne ñett waaw 201 ba 399 ñetti xar ngay génne bu matee 400 su boobaa ngay génne ñeenti xar mooy téeméer bu nekk nga génne ci benn xar waaw hakaza téeméer bu nekk benn xar hakaza ñu gën a yéegee rek su boobaa di gën a yomb a génne boo amee 10 xar ngay génne ndax 100 bu nekk benn xar boo amee 500 ba 599 5 xar ngay génne kon asakaay juru kër mi ngi noonu bu dee asakaay xaalis nag asakaay or ak xaalis mooy xaalis bi ñuy gas ak or bi ñuy gas yooyu noonu yooyu su boobaa monnaie ci lay dugg monnaie bi ñuy jëfandikoo ci lay dugg ci lañ koy xayma ngir mën koo génne waaw loolu nag ñi ngi koy xayma ci 85 grammes or boo ci amee 85 grammes rek su boobaa mën ngaa génne azaka noo koy génnee dañ koy xaaj dañ koy diviser par 40 lu mu la jox loolu ngay génne léegi nag bu dee xaalisu CFA tamit ci 85 grammes yi nga koy calculer da ngay xool 85 grammes d'or lu muy jar boo ko xoolee nga xam ko ci jamono bi mi ngi jar 2,390,480 waaw loolu lay jar su boobaa nag kon boo amee 2,390,480 ci xaalis rek ak lu ko ëpp xamal ne war ngaa génne as bu fekkee xaalis boobu am na at ci yow boo amee ci sa compte banque lu toll noonu wala nga am 3 millions 4 millions jëm kaw ndax passé na somme bi ñu wax su boobaa bu fa amee at rek war nañu génne ci asak commencé ci génne asak chaque année da nga ciy génne asak hakaza nit ki noonu ki nga xam ne dafa am somme boobu noonu mu ciy commerce wala mu investir ci dara muy yokk
donte sax la mujjee ñëw amu fi at comme ni ñu ko waxee woon ci xar yeeg nag yi waaye xaalis bi jur xaalis bi mujjee ñëw am na fi at rek su boobaa da ngay génne asaka da nga amoon 2,5 millions nga denc ko ci banque nga génne ko investir ci biir at mi balaa at mee jeex mu mat 5 millions su boobaa 5 millions booy génne asaka 5 millions bi yëpp ngay calculer yëpp ngay diviser par 40 nga génne ko. waaleykum salaam wa rahmatullah. nee nañ boo xaymaa li nga ciy génne day nekk 2,5%. waaw kon muy lu mot a bàyyi xel asakay xaalis noonu la ci suñu xaalisu CFA. 2,400,000 daal taqriban lu jege loolu boo ko amee mu jëm kaw rek su boobaa fekk am na fi at moog lu ko ëpp yëpp booy calculer lañ koy calculer nga génne ci lañ ci war a génne mooy nga diviser ko par 40 nga génne ci lañ ci war a génne. ndax bu njëkk dañ ko daan xayma ci dinaar 20 dinaar lañ daan wax wala bu dee xaalis bi ñuy xaalis mooy argent dañ daan wax téeméeri dirham ci dirham boobu ak dinaar boobu nag amatul ci musée yi rek lañ koy fekk te bañ ko xaymaa nag ci gramme or ci jamono noonu la toll muy 85 grammes bu dee ci argent boobu ñu doon wax dirham 595 grammes la doon toll léegi nag 85 grammes moom foo xamee lu muy jar rek bu fekkee xaalis ba nga am toll na noonu ñu koy xayma nga génne ci asaka muy lu mat a bàyyi xel. ni ki noonu kon bu dee marchandise ki nga xam ne day commerce te xaalis lu toog ci loxo marchandise day jeex mu dem jënd jëlaat capital ba jënd génne ba tey di def noonu ci at mi bu at mi matee li fi nekk ci marchandise nga xam ne moom la yor ci xaalis mu xool yépp nan la toll valeur marchandise bi ñaata la xaalis bi mu yorit ci liquide ñaata la mu boole leen xayma bu matee lu mat a génne asaka bu matee 2,400,000 su boobaa mu daldi wala mu ëpp ko mu calculer ko diviser ko par 40 xool lam ci war a génne mu génne ko akasa masalan lim fi yor ci xaalis 2 millions la mu xayma marchandise bi valeur bi yëpp jox ko ci xaalis 3 millions yëpp di 5 millions 5 millions yi lay jël mu diviser ko par 40 mu xool lam ci war a génne ci xaalis mu génne ko ci commerce noonu lay génne asaka akasa bi ci topp mooy bay asakaay mbay ki nga xam ne dafa bay ba pare ba góob def yëpp génn ci lam ci war a génne te bokku ci bu dee dugub bojj nañ ko ba pare bu dee gerte dindi na xob yaag yëpp la ca bokkul ba ko calculer nag bu matee 675 kilogrammes su boobaa rek loolu mooy nisab waaw akasa loolu mooy nisab maanaam bu fekkee tamit am na 1000 kilogrammes su boobaa da koy séddale rek fukk mu génne fukkeel bi maanaam da koy diviser par 10 dixième ba lay génne bu fekkee taw bi moo ko nàndal moom deful coono ci li ko arrosé waaye bu fekkee nag moom moo ko arrosé boppam su boobaa genn wàllu fukkeel bi maanaam bu ko diviser par 10 da koy diviser waat par 2 la mu jot mu diviser waat par 2 mu génne bu lu mat a bàyyi xel kon asaka ci juru kër wax nañ la ko asaka ci monnaie ci xaalis ci or ak ci argent waaye asaka tamit ci mbay ak ci commerce wax nañ la ko kon noonu rek lañ koy génnee incha allahu taala waxtaan yi bu ngeen ko bëggee amit mën ngeen ko fekkaat ci suñu chaîne YouTube Al Mounir TV mën ngeen ko suivre foofu incha allah
léegi nag ñi nga xam ne dañoo bokk alal maanaam ay associé lañ ñu bokk di liggéey dañ ne bu fekkee alal ja ku nekk ci ñoom buñ ko séddale woon ku nekk ci ñoom la nga am mat na lu mat a génne azaka buñ ko séddale woon ku nekk am na lu ëpp 2 millions 400 wala am na 2 millions 400 mu yem ci su boobaa ak mu jot dañuy xool alal ja yépp luñ ca war a génne azaka ñu génnee ko masalan ñoom ñëpp 10 millions yi ñoom ñoo ko bokk mooy capital ñuy liggéey muy génnee bénéfice bu at mi jeexee dañuy xool ñoom ñëpp buñ ko séddale woon ku nekk dana am 2 millions 400 wala lu ko ëpp su boobaa dañuy xool la fa nekk ci entreprise bi yëpp ci xaalis ñu diviser ko par 40 génne azaka ji waaye bu fekkee nag buñ ko séddalee dana am ñoo xam ne mataluñu azaka ña matal azaka rek ku nekk day génne ci wàllam waaye alal ji yëpp duñ ci génne azaka waaw muy lu mat a bàyyi xel waaye am na yoo xam ne kenn du ko génne azaka nag comme bor bi nga xam ne dañ la koo yoreel te duggagul sa loxo donte kala ko yoreel am na ay at ci moom te donte tamit mat naa génne azaka mat na loo war a mën a génne azaka yow doo ko génne fii ak duggagul sa loxo ba am at ci yow doo ci génne azaka waaw bu duggee sa loxo ba am at ci yow nag nga soo cee génne azaka ak sa waaye fii ak duggagul sa loxo rek doo ci génne azaka niki noonu tamit li nga xam ne dañ la koo lebal xaalis bi ñu la lebal moo ko donte ay millions yu bëri la kooku doo ci génne azaka parce que moom moo ko te ndax bokkoon na ci charte yi nga moom ko moom gu mat sëkk waaw ni nga xamee ne tamit ki nga xam ne am na ay terrain yu bëri ay terrain kenn du ci génne azaka bu fekkee da nga koo jaay nag ba xaalis bi mat lu mat a génne azaka tam am at ci yow dañ ci génne azaka ni ki nga xamee ne tamit ay fas ak ay mbaam ak yooyu kenn du ci génne azaka ak ay jaam ak yu ni mel waaw ni ki noonu tamit dañuy wax ne lépp loo xam ne mënoo ko denc ren ba déwén te du yàqu lu mel ni ki ay fruits ay légumes yooyu ay tamaate yooyu yëpp kenn du ci génne azaka kon bu weesoo daal liñ fi wax ci mbay ci wàllu gerte ak dugub ak yu mel noonu danañ ci génne azaka waaye yu dul yooyu ci yi ñuy bay ni ki fruits ak légumes yooyu kenn du ci génne azaka ay lem ak yooyu yëpp kenn du ci génne azaka hakaza bu dee ci wàllu rab yi tamit gileem nag xar béy kese dañ ciy génne azaka bu dee ci wàllu alal tamit xaalis danañ ci génne azaka ak or waaye or yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy takk yi ñu defar ba pare di ko takkaay kenn du ci génne azaka ci ngir imam Malik waaw boo ko jaayee nag mu mat lu mat a génne azaka tam am at ci yow dañ ci génne azaka waaye jëmmi takkaay yi lu mu yàgg-yàgg ci yow kooku kenn du ci génne azaka kan ak kan lañu war a jox azaka waxtu yi dafa jot des na waaw nee na ñuy war a jox azaka nag mooy li ñu aaya ba wax juróom-ñett ya innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabili faridatan min allah wallahu alimun hakim bi ci njëkk mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk mooy koo xam ne faqir mooy koo xam ne am na waaye lam am doyu ko donc am na kër gu moomal boppam sax waaye lam am doyu ko kooku danañ ko jox azaka miskin nag mooy koo xam ne amul dara ci ñi ko ñenn ñi waxee am ñu ne mën naa am dara waaye moo gën a néew la faqir kooku tamit danañ ko jox azaka ñi nga xam ne dañuy liggéey ci azaka tamit danañ leen jox mooy ñi nga xam ne ñoo daan wër di laaj azaka di ko toppatoo di ko yóbbu fa mu war a dem ñooñu tamit danañ bokk ci ñuy jox azaka ñi nga xam ne dañuy miinal seen xol mooy ay nit ñoo xam ne duñu ay jullit ay yéefar lañ ñooñu danañ leen jox azaka ngir ñu bëgg lislaam xam ne diinay dimbalante la diinay teraangal
wala ñi nga xam ne sax ay jullit lañ waaye dañuy soog a dugg ci lislaam te yàgguñu ci, ñooñu tamit danañ la jox asaka ngir miinal seen xol ñu gën a seen iman gën a sax. niki noonu tamit alalu asaka mënees na koo jël ñu jënd ci jaam boo xam ne jullit la ku gëm la, ñu jënd ko daal di koy goreel, kooku tamit mooy riqaab. niki noonu tamit ñi nga xam ne dañoo am ay bor te maanaam farata moo taxoon ñu leb ko, jamono jett leen ba mënuñu koo fay, su boobaa ñooñu danañ leen jox asaka. waaye ki nga xam ne dafa leboon rek ngir caaxaan wala farata taxul wala yu mel noonu, wala sax am na lu mu fayee te fayul, kooku kenn du ko jox asaka. waaye ki nga xam ne leb na ci lu dul dese, ci lu dul caaxaan, te tamit amul lu mu fayee, amul fu mu mën a jaar pour fay, buntu yëpp tëju na ci moom, kooku danañ ko jox asaka. bokk na ci ñuy jox asaka koo xam ne dafa nekk ci yoonu yàlla, mooy kuy jihaad. buñ ko waxee ci asaka nag mooy kuy jihaad rek. am na fu ma gis tey nag ñu ne koo xam ne day sàkku xam-xam mën na cee bokk, waaye kuy sàkku xam-xam nag ñaare mën naa dugg ci faqir wala ci miskin, moo tax. niki noonu tamit doomu yoon mooy koo xam ne dafa tukki ci ab dëkk te amu fa kenn, amu fa ko dimbale, tumuranke na fa, kooku tamit danañ ko jox asaka. wa billahi tawfiq. heure julli yi sotteeku na, fajar gi ñu ngi koy julli 5h46, tisbaar bi 14h15, takkusaan bi 16h45 ci jàkka ji, timis bi ñu ngi koy julli 19h51, gée bi ñu ngi koy julli 21h01. in uridu illa al-islaha mastata'tu 21h06 lañ koy julli fii ci jàkka ji, gée bi. in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.